képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. moo di rek di leen sant di leen gërëm. ndax nee na li mu waxoon sëñ Cheikh Thioro mi lépp wax na ko. nee na liñ ciy dolli. nee na maam Cheikh Anta. lépp sëriñ bi la. nee na lépp sëriñ Touba la. sëriñ bi lépp moom la. sëriñ Touba it lépp maam Cheikh Anta la. sëñ Gaawaan. maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan. way juróom wu sell wu tedd wa. way juróom wu sell wu tedd wa. di soxna Astu Mbàkke. di soxna Astu Mbàkke. lii lépp moo ko fàggul. nee na lii lépp moo ko fàggul. Anta Njaay jooju ñuy wax. nee na la ca dolli ko nag Anta Njaay jooju ñuy wax. ñu koy dàkkantale. ñu koy dàkkantale. dafa amoon. benn law bépp maam Moor. benn law bépp maam Moor. keroog bisub dikk ba. keroog bisub dikk ba. keroog bisub tudd ba. keroog bisub tudd ba. Anta Njaay. Anta Njaay. dikk na ko. soxna Astu dey dama bëgg nga ndeyale ma ko. soxna Astu dey dama bëgg nga ndeyale ma ko. ndax boo ma ko ndeyalee day. dana dund. dana am barke. te dana fi yàgg. Allahu akbar. loolu mooy Anta Njaay ji. nee na loolu moo andi Anta Njaay ji. waaye soxna Aysatu Mbàkke la tudd. mu ñaan. te wax ne yàlla fi yàgg te wér. Daaru Salaam Touba Daaru Minam Daaru Salaam Touba Daaru Minam Daaru Salaam Touba Daaru Minam dahal yëllësi kafal Touba ila diyoori sama waxe Touba askuru insha Allah bisalaam. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf